waaw ñu dem ñu dem ubbi nga baam a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ya masayid udur lana bi'at al-ma'dari wal ta'atufi bi nasratin tatna bi sufri léegi woo ñu ngi woon ci maratibul maanaam asam turandoo yi martaba yi asaalisu ñetteelu martaba ñu ngi ci jëm ñetteelu martaba mooy lan martabatul wahdati page bi ngi nekk ci page 18 ci sirul akbar martabatul wahdati martaba bu unicité ba xam nga léegi saayiru moo dikke de martaba way feeñ yépp way feeñ yépp ka leen feeñee xee loolu mooy wahdatu kale seen martaba man nga ko tuddee waa ji man de lii jaaxalagum na ma te lii kat jigéen fi nii benn waay ba nga xam ne mooy benn waay ba nga xam ne moo doon numéro 2 yëpp ay maratib la de ndaxte martaba doo gis kuy xam ne martaba ku moom moo xam mooy nekk ci martaba sóor bi man koo xam ne kii mooy martabatul wahdati ndaxte li fi nekk lépp moo ko bennoo di leen yëngal ca benn bennam nga ak seen benn benn yëpp moo leen di yëngal wolof ne lu yëngal la ko yëngal ko ëpp doole kon nag kii mooy martabatu wahdati nga ne sa waa ji nga ne mooy kan ma ne mooy kii mooy al ismul asam turu màgg bi wax na dëgg de kii mooy ismul asam waa ji ismul asam martabaam moo turam na nga ne mooy kan alxaqiqatul muhammadiyati xam nga mooy li ma la wax ko nag xaqatu muhammadiyya xam nga ne mos benn waay la waa ji nag moom boo xoolee nag kii mooy xaqatu muhammadiyya kon martaba ko moom ko dul moom bu njëkkoon nag ba ñuy njëkk a firi sirul akbar dañ foogoon ne waa nu boo dañ moom martabalee waa wilaay moom martabalee waa nangam moom waaye dëgg dëgg yàlla foofa mustawa la waaye nag buñ demee ba dem ba xam nag ne maratib yëpp kenn mënut a nekk saayir lu may kenn benn saayir moo fa nekk anama an saayir fa lay soo ko kon nag saayir kulu man ala fana way xawsu kon nag gannaaw mënu fee nekk ki fi mën a des noom moo fi mën a am ay martabaati tur mooy li wér de kon nag kii am na tooma beneen tooma ñoo ko alxaqiqatul muhammadiyati nga ne waaye sa waa ji kii umul faydu ba ndeyam waa jàngi nga ni ma moo ko tudde kii mooy alxalamul ala jara xalamul ala xalimba nga gën a féetee kaw xalimba yi moom moo tudd xalimba xam nga ni yow lawul mahfuus xalimba nga ba ñuy bind lawul mahfuus xam nga waaye ibu ju xamul ko xalimba xalimba ndax xamal loolu boo yëg yooyu dégg nga xalamul ahla jara xalamul ahla bi anniye bàyyi ñes mu ne xalamul ahla wax na ne man maa gañe kon nag dañ ko tuddee xalamul ahla nga ni mu ne dañ ko tuddee ba tey albarsakul kubra dafa am ay barasix intermédiaire mooy li ñuy wax transformateur yi nga xam ne ñoo diggalee mbir yi ba xay du dikk ci yàlla ndaxte fi ne nii boo gisee yiw di am fii mooy lay bàyyi ko ci pays ba mer ma su amu doon transformateur rek konoon dañuy xala ko ndax nekk fi naan yàlla am na doom ak yàlla da nga maam suma sëriñ moo bind yàlla ak suma sëriñ moo gën yàlla te deewuñ xalakuñ xam na transformateur yoo xam ne ñoo fi jaar da ko jéggale baale rek
kooku nag ñoom ñëpp nag ka nga xam ne mooy sa transformateur yi kooku mooy barsakul axla ci mooy intermédiaire bi gën a kawe mooy barsak mooy diggale moo tax da nga dégg ñu ko barsakul barasiq boo demee lii yëpp mën ngaa dem ci téere yi fekk ñu koy wax waaye boo ñu la boo na ko laaj lu tax ñu tuddee ko barsakul barasiq ak kan mooy barsakul barasiq kan la dégg nga ne ma kii mooy ummul kitaab wooyendoo ummul kitaab la ilaha illallah xam nga ummul kitaab ndey téere yi kii mooy ummul kitaab kii mooy kitaab bi nga xam ne mooy régisseur bi nga xam ne moom lañ groupé lépp lu nekk ci téere ma nga bàyyi ko moo tax maa ngi ko dégg rek fu ko maa ngi ñees da ko wax barki démb te man déggoon naa ko bàyyi kii bàyyi Kabir Faye benn waaye bu taalifoon ak téere te contre Cheikh Tidiane ci Lubnaan yi bàyyi Kabir xam ko ñu ne ko yow téere bi nga xëy xanaa xamuloon ne dañ borom dafa contre Cheikh Tidiane mu denc ci téere ba ko bàyyi yégée ne koy demal jàng téere xam-xam nga xam-xam Cheikh Tidiane la demal jàngi waaw moom mu ne ci ñun ne diw dafa contre bàyyi dama jàng téere doo déedéet bàyyi ne jàng nañ téere yëpp xam-xam yëpp xam-xam Cheikh Tidiane la fan nga mën a jëlee xam-xam te dootu Cheikh ko kii Cheikh mooy corrigé boppam ci boppam ba dee seet xam yow nag ndax corrigé ba yi dana la yàqal da Cheikh sa gëm déet lu mu la yàqal ay jàngal xam nga ñun ñoo am indépendant dëgg ñun ñoo démocrate dëgg ñoo ji nga fi nii ñoom sala si yëpp dañu téere Cheikh Tidiane dana xam nga ko liir luñ te mën a contrôle la ñuy liir jeexal nañ ci waaye fi ne nii koo gis muy liir téere Cheikh Tidiane kii mooy umul kitaab ndey téere yi moom la su dee ca biir la tuddee umul kitaab su dee ca biti ñu ne ko laful mahfuus mën a xare xam lu tax moom ruuxul xàq bi mooy jox ruuxul asam mooy xel mi mooy xàqlu bi xàqlu bi ni nga mémoire ni carte mémoire bi mémorisé li ci biti ba nga ko paree lawul mahfuus mi nga xamante mooy table bi moom ngay toom nag mu daal di génne ko nag wala nga def ni encrame nga gis ni yëpp génn ci la nekk ca carte mémoire ba moo feeñ fii nii kon nag la ca biir ba mooy umul kitaab la ca biti mooy lawhul mahfuus wax naa la xam-xam bu leer bu wér leer na de leer na de ngi ñëw de sooy fii boobu dikkee moom fii ñun génne xam-xamu waxal nett li ma nett ki déedéet wan ma rek andi wan ma ko bàyyi gis ko de maarifatan yaqiiniyan suuriyan hiyaaniyan waaye taawil boo xam ne man oustaz Gueye man la bàyyi doon wax déet loolu gaaw na loolu gaaw na soo ko waxee wax ko nag ndax coon du bari day bari ba wax ñu fa mu nekkee ñu ne ko waaw su waa ji nga ne mooy kan ma ne kii bokkam mooy Kanzul Kunuusi te benn wu ci nekk tural la magasin yëpp ka leen groupé de seen magasin mooy waa ji te billaahi maa wax ne kii nii kii doog may xaalis bàyyi gis lii la ilaha illallah lii waxuma ko waaye xam ko rek doy na maarifa soo xamee lii dootoo ñemeetee oote ndaxte loo bëggoon nag te bu dee yow bu dee xam-xam ngay jaar kii mooy ndey xam-xam yi ay mooy kii mooy umul kitaab moo tax seetal téere boobu ba ci téere génnee ñu ne ak ab yonent saalikal kitaab xam nga kitaab lu mu tekki ci arab dëgg kataba groupé na kataba ci arab mooy dajale na faktub isaaraka sàmm yi dañaa dajale sa gëléem yi sa gétt gi fa la kataba bàyyi ko xalaqa du firi bind xalaqa mooy firi netaal luñ fi nettale moo fi am waaye lu fi am amut luñ fi nettale am na fi kon nag gis nga maarifa day ànd ak digg arab digg yàlla su ko defee doo yàq ci mooy Kanzul Kunuus magasin yi
dégg nga xam nga ne kën seetul kunu salaamaaleykum nañ la bàyyi Ibou Diouf xam nga yooyu da ko tuddi na kël baal nañ ko ndaxte xanaa si nii moo taxoon fii daf ko nag kën seetul kunu dëgg-dëgg wax dëgg yàlla nag mi ngi nii kat ci Baye Niass man de Baye Niass laa gën a dëgg gën waxam ci Ibou Diouf de dëgg yàlla bu kenn wax na oustaz gi rek Baye Niass a mi ngi nii mi ngi nii ci passe 18 kenn wax waaw man xam kën bàyyi ño kën surtout kunu salaamaaleykum nuyu nañ la bàyyi yaa ñu tere dee ci naaso moom day man daal waxi bàyyi laa jàpp fa waaye nag yaa bu yàqu bu ko waxati dégg nga de gis nga li ma leen di wax tey fi ñu toll ci wilaya ak fëtu mënu doon nekk gu doon ndaxte mënu gu doon nekk ndax waxtoo moo jota gu doon loolu laa bëgg nit ñi xam du ci oustaz Gueye du ci kenn jamono ci boppam temps bee ko laaj infita bi moo daaj ci jamono moo am infita bàyyi gannaaw ma wax ne tufasur dañ ko mës a firi mama taalikal xabru sax bu ngeen dem ba suli bàmmeel ba da ngeen mën a xam li may wax si kon nag wax boo jotagul te wax jooju kat boo demee misiri mu ne loolu du waxi bàyyi waxi misiri waxi làmmiñu wii Cheikh Tidiane loolu waxee boobu wax ji loolu la ko waxee kon nag kii nag mooy kën sul kunuusi nga ne ma yow sa waa ji mooy kan nga ne nag kii mooy aalamul jabaroot xam nga da ngay dégg jabaroot xaaxoon laaxoo jabaroot jabaroot nag xaalam ba muy dawee mooy waa ji tur la ay tur ndoom la aalamul jabaroot ci ay toomaa xam la ndaxte jabaroot mooy lan mooy fi nga xam ne fi lay yëf yi génnee di màgg da juddu da fekk da fenk pépp may génn gàncax gay génn jur gay génn lépp li génn mooy jabaroot fii mooy jabaroot aba jebbeekaay te jabara li ñu ko jëlee ci arab mooy ta jabara baxdal akli fa yenn mii sun bi maanaam boo demee ci imrul qayti mu ne gàncax ga ba ko nag ya lekkee jebbi waat na te jabara jebbi na baxdal akli gannaaw ba ko nag ya lekkee fa yenn mii sun ma ngay màgg kon nag pay bi nga xam ne fa lañ mën a jebbee karaw mii boo ko wootee léegi mu génn waat pay bi nekk tax pay jabaroot du nekk tax kon nag lii moom mooy alamu jabaroot waa jàngi nii nga ni ma kii ma ne mooy këntu sifaati wax dëgg de melo ya fi ñu leen naal ëmb leen fa mooy fii xamoo luy melo yi mooy jikko yi jikko yi ku leen ëmb du yaram du yaram kan mooy yaram nag xaw ma ko dégg nga bëgg rek nga xam ne dama la jiyee rek kii mooy magasin wu sifaat yi nga ne ma ne kii boo ko xam mooy aalamun mutlaqun aalam boo xam ne dafa tàllee ko amul yemuwaay aalam bu amul yemuwaay mi ngi nii tey na tubaab yi jël avion dawal ñu ba ne àddina fii la yem rek ci fii ba ne fii la yem fii ndax masagum nañ ko def ni nga ñu essayé ko dofuñ ñoo la gën a xam naan ni ngay seet dem ci weer ba jant ba yooyu waaye yemal lañu fii ñu dëkk dañu am dëkk waay yéen a ngi xëccoo suuf day reyante ci suuf fexe ne ma am suuf soo xamante ni que suñu ba demee mën fa taxu ñu bàyyi reyante ni waaye doo ko dégg ndax xaalam bi nga xam ne xaalam mu mut tax la xam nga kan mawjudun ijmaliyun la kii nii mooy koo xam ne xam-xam boo xam ne dañ faa groupé lépp mooy xam-xam buñ groupé xam ngoo xam ne xam ak groupage la mooy wàcc te kat doomu aadamaa ngi nii xam ngoo xam ne xam ak groupage la ñetti téeméeri cër ak juróom benn fukki cër ak ñetti cër moo daje fii di nit ki kon 313 waaw 363 waaw 363 moom day moo daje fii am nañu benn bu ko defee am na 313 bu ko defee bu est-ce que yow yónni ngay jaawale nga yónni nga jaawale cëri doomu aadama laa wax waaw waaw ma yónni de
dégg nga ci mawjudul ijmal yi kan la mawjudul awal laa ilaha nuuruhu awalul mi ngi nii bu la ko wax bu la ko ustaas gi waxate bu mu la wax ne bul wax ne bu mu ko jëlee awalu mawjudin xam nga wujjoot mooy ki am ki mawjud kuñ amal ka xam nga il faut nga digg arab te ginu grammaire kañ njëkk a amal ka ca am nga mooy waa ji ma lay wax tromp nga ne ma al wahdatu sarf bennin woo xam ne bennin gu set la wécc luy bennin gu set wécc mooy bennin goo xam ne léppam fa te doo fa gisee doo fa gis lu mooy moom kenn kat naka lay pepp a ngi nii pepp wahdatu sarf la ndox mi maye doom wahdatu sarf la boo demee ci pepp toj ko tey nii muy xob muy gattax muy móot muy peppaat ji doo fa gis benn kon lii mooy te boo ko jiwoon tey rek mu génn la kamasala sanabil moom xëy moom benn bi dafay génn juróom-ñaar gattax na génn juróom-ñaari góob bu nekk téeméeri pop nekk mu nekk juróom-ñaari téeméer kon nag juróom-ñaari téeméer juróom-ñaari gattax yi ak juróom-ñaari gub ya ak juróom-ñaari téeméeri pepp ya yépp ñu ngi ca benn pepp ba te boo demee doo fa gis kenn lu mooy benn pepp loolu lañ tuddee wahdatu sarfi benn goo xam ne nam benn ca bennam nga dafa set wecc bokk ko keneen man la faa indi 1 2 3 déedéet benn rek dafa gis ah ñaar fukki waaw loolu beneen affaire la ah gis nga waaw yëpp moom lépp moo ko doon moo rek ah dégg nga de kii nii ahadiyatul jami benn bu boole lépp mooy ahadiyatul jami wax dëgg de mooy xam nga bokk fi de bokk moo ko war wahdatu sarfi ahadiyatul jami bennam nga def ca set wecc te benn buy boole lépp sa waa ji moom trop yu bëri ndi di moom dafa bëri garaat moo tax nga ne mooy kat ma ne kii mooy adduratul bayda xam nga léegi da nga dégg xam nga da ngay dégg Babacar Thiam da ko bàkkee Baye man de Baye laa àndat Baye de waxut ba na moom mooy adduratul bayda xam nga da ngay dégg xam nga dafa am loo xam ne gàmmukat dañ ko def adduratul bayda taxaru mbombaar xam nga taxaru mbombaar nga xam nga nu ko tuddee dégg nga maam tuddee ko lan dégg nga maam lu ne tur yi yoo xam ne si ñàng yooyu nga xam ne si ko waxee rek tàll bi di nga wax dañuy gën a gi taxaru mbombaar gi dégg nga ak maxa yooyu yëpp ñàkkaa xam loo bëgg a wax rek bëgg a bàkk ba ko xam ne xam nga maxa mos bambara bi nga xamante ni moom moo tudd ba xam moom bambara yu tudd maxa adratul bayda boo ko déggee mooy waa ji lu tax or la boo xam ne dafa weex tàll taqul dara dafa maanaam xamam nga xam gu set wécci la taqul dara kon pour la ci turam nga ne ma ak ban xaqiqatul xaqaiqi la ilaha illallah xaqaiqi yëpp seen xaqiqa bi mooy waa ji lu tax ñu dee ko xaqaiq xaq bi léegi awalu aaxiru saahiru baatinu kenn mënta dem te moom du moo la ëmb wàcce la wane la moo la ëmb wàcce la wane la moom mii nii may wax may kibaay di wax ni moom la kon nag moo tax huwa mooy awalu ba awalu bëggee def ci huwa la dikk huwa mooy aaxiru aaxiru ba mu bëgg a wàcc ci huwa la dikkaat huwa mooy saahiru saahiru ba mu bëgg a feeñ fa ci aaxiru ci huwa mooy baatin kon ñoom ñeent kan mooy seen xaqiqa ñoom ñeent kan mooy seen xaqiqa kii nag mooy xaqiqatul xaqaiq nga ne ma yow na sa waa ji moom waa ji garaam de xamuloo si dara sax
kii mooy barsaqul barasiq intermédiaire yëpp mooy seen intermédiaire moom xam nga barsaqul kubra la ko tudd fële mooy ba mu nekkee ëmb ñëpp ñoo ko maanaam bañ dikkee na ñoom barsax yooyu yëpp gis nga fi ne mboolem transformateur bu dikk bëgg a transformer moom moo lay ëmb nga doog a mën a transformer kon nag intermédiaire mboolem afraad yi mooy xaqaay xepp ay intermédiaire lañ waaye kenn ku ci nekk ba nga bëgg a doxal sa liggéey moom moo dikki formé la ëmb la nga doog a jàll sa liggéey moo tax ñu de ko barsaqul barasiq nga ne ma alxalqul awwal xam nga yàgg naa ko wax boo ko déggee te dëgg laa soo katee bëkk débat xam nga dafa am xalqul awwal ak xalqu zaani xalqu boo xam ne xaqiqa la ak xalqu boo xam ne xaadis la nee ma fu ñu koy jëlee tegtal yonent bi salaa salaam ba mu nekk ca ësëram kuntu nabiyan aarifan bi nubuwwati wala aadama wala maa wala tina foofu kon nekk neen seetal kuntu kansan lam uraf nekk naa ca denceekaay ba kenn xamee suma fa xalaxtu xalqan ma netaal ab netaal kon boobu asal la kon netaal boo xàq la fa taaraftu fii ma daal di manifeste nag maanaam ma xàmmee ko ci biir kilise ba kilise boobu nag moo dikk ñu yóbbu ko ca lawaa boobu nga xam ne mooy xol bu wujud bi sotti ko fa nag photo yi daal di génn la photo yi bëri mi ngi bàyyi ko ci benn kilise kon nag photo bële kooku xalqu bële xàqu la xalqul awal la photo ba njëkk génn ca photo yooyu nag moom itam mooy photo ya moo tax fa sóoratu Ibrahima tabqa tasakkuran soora boobu nag mooy génnee photo yooyu moo fi des nag da joxe photo yi rek cerañ baat bi kooku moo tax aadama ba mu dikkee nañ aadama woo ca biti moom moom mii nag moom itam noonu la defee ca biir loolu lañ taxawee kii mooy alxalqul awal nga ne ma sawaay mooy kan nga ne ma ne kii mooy azillul awal takk ndeer ba njëkk a nekk takk ndeer xam nga moo tax ñu ne mooy away sukkari ni mu ne Amar ak Babacar ak Omar ak Ali kon yéen de gisu nañu yonent bi la mooy takk ndeer ak gis kon li tax may indi yooyu lu la gëmal ne nekk na bàyyi na salli ala man omaru lam yadri wa sóoru matfu ndoxu yàlla na nga def salaam xaw xamar sa xam ko ndax ka taxawoon takk ndeeru yonent bi takk ndeeru lañ gis waaye gisuñ dëgg yonent ba kon nag kii mooy zilul awal nga ni ma kii mooy alxaqul awal xel mu njëkk ba na ma la ko jàngalee ruuxul wujjóot bi ruuxul xàq bi ba mu dikkee defu direct si jëmm ji ma nga def ci ruuxul ci xàqul bi ruuxul asam la wàcc ruuxul asam boobu nag mooy xel moom mooy njëkk a am ci am ci mooy aqul awal mooy numéro 1 kuy am xel foofu la jëlee xel nga ne sawaay al mabdawul awal maanaam dooreekaay bu njëkk fañ dooree amal bi am nga fañ ko commencé dooree amal waa jaa ngi nii wuñi waroon na wuñ ci benn lay dalee kon nag ci bi kii mooy benn bi waaye yàlla moom kenn du ko wax benn kii mooy mabdawul awal nga ne ma kii ma ne asuhurul awal feeñ gu njëkk nooru woo awal wu juri ke njëkk a feeñ bañ xame ko ña feeñe ci moom sawaa jaa ngi nii yow lii sawaa ji moom ground bi kii xamuloo ko kii mooy alamu rumuus alam bi nga xam ne moo ñu fasin dindi seetal xam nga kon li ma la xam ko xay alam rumuus xayaati rumuusun kullaha wa ital kullaha mu wilaaya la xaala bu ramsu la ndax day pasin yëpp ay pasin la kii nan la kii lu mu pasin nit pasin la lii lan la buntu pasin la lii lan la tabax bi pasin la lii nag kon ay pasin la fi nekk moo tax ñu ko xalabul ramt pour sol kon nag ndiki alam bi nekk fii pour pasin du bàyyi de
kon bàyyi lamiñu wilaaya bi la wax ne xayatul muslim kulaa wa isa tufatal mama salikal xabru bu sira moo tax wax ci waxi bàyyi te xagagoo ca kamaali ba musiba rëy lay jóg mi ngi nii tey ku ko bëgg a nag na dem xam ne du ñun ñoo ko wax ñun dañ ko indee fa waxkat ba waxee mooy fan ci page 18 ci sirul akbar aalamul wahadati aalam bi nga xam ne aalam benn la wéetaay xanaa xamale ne moom wéetaay gam nekk ci wéetaay bi ba tax mu ci wéetam fa wallahi laa tulfali ahmada saneen billahi bàyyi sa ko wéy de diñ amul ñaari ko amul ñaari yaay wéet kon xaalam wéetaay la ma ngi ca bitim kenn beneen bitam am fi loolu mooy xaalam wéetaay xam nga li ma wax ne di ci tudd wilaaya bi dama koy wax pour nga xaw a jege si tuuti waaye waxuma Seex Tijaan mi nekk Fass de waxuma koo de kooku moom ndeex bàyyi laa waxuma kooko de waaye da nga xam na lan mooy xaqiqatu wilaaya fa yàlla waxee ne allah huwal waliyu man maay waliyu innamaa waliyukum wal awliyaa foofa laay waxee man alamu sifaat yi seen xaalam bi mooy jikko yi xaalam ba ñuy dawalee seen jikko yi mooy sama waa ji mooy lan mu indi la 26 martaba moom martaba saalis bi am na ko ceeb arabi ñeenteel waaw léegi sa waay dafa jógee ko fi waaw bàyyi ko ci martaba dafa toxo feneen moom bëri na kër di bëri na kër di kilifa la moo tax daa bëri kër de te kat moom kër yi goo dem waa kër ga nañ koy ooyee du ma ko waa kër ga nañ koy ooyee martaba ëwël ba juróom moom ak ñeenti waa kër ñoo fa nekkoon xam nga kenn juróom la woon moom kenn nag waa ñeentam yi ñoo fa nekkoon ñoom nag foofa am na tuñ ko fa tuddee ci ñeent yooyu mu bàyyi koo foofa demaat feneen ca ñaareel mu am ca mu aye ca ñaareel ba mu ne ci ñaareel bi ne ko sama waa ji ñëw nga da ko jox ay turam mu dikk ci ñetteel bi ñetteel bi yokk na nga ma moom itam tur yi ñu passé nii léegi nag ñu ngi ci ñeenteel bi dem nañ ci ñeenteel waa kër ñeenteel lu ñu ko tuddee martabatul waahidiyati dégg nga de xam nga waahidiyatu martabaam ba waahidiyatu kan la diw martabaam ba kan la diw loolu mooy xam nag maanaa tey naka tey yaram roogu mooy waahidiya yaram nag dikk de martabaam lu tax ñu tuddee ruux waahidiya moo dikk ëmb ñoom siroog xel ak xol ak nit ak yoo xam ne ruux bu fi nekk doon kenn fi nekk ci ñoom kon nag kii moom moo nekk di waahidiya ba mu dikkee nag ka ko martaba ba koy kiyal nag mooy waa ji nii moo tax ñu ne ko martabatul waahidiyati billaay li ma xam naa ko dëgg yàlla def na xam nañ ko bóor wér xadratul uluhiyati wax naa leen uluhiyati foo ko déggee rek xam nga ne fàllaahu di dawalee te muy ruuhu làq bi muy uluhiyatu bi kon nag xadra ba nga xam ne waaw ruuhu fan mooy adran lu mooy yaram fi mooy këram waaye xadratul uluhiyati mi ngi nii nga ne ma xadratul jami kii mooy xadratul jami xadra bi nga xam ne moo groupe lépp mooy waaj ñi ci toomaam yi la bokk de nga ne ma xadratu rububiyati péyëpp rububiya ndaxte rabbu buy dawal rabbu mooy yarkat bi rububiya fa mooy yaree ña muy yar ña mooy yaram ña du yaram mooy yaree fa ñu yaree ñoom gone mbote si tuuti ba mu nekk ponkal kuy lu ndaw li ba mu nekk fo kile mbote ndoo xale bu ndaw bi juddu ñu ne ba mu nekk tey fu ñu ko yaree ci fii nii kii mooy xadratu rububiyati nga ne ma dama ne kii mooy man ba asul wujjóoti ku bëgg a fëll am fi nga fëllee ci moo nga fëllee amul foo mën a fëllee tuuti moo nga fëllu pour am foo jegee ko biti mën naa biti yow biti dafay am kuy am benn biti fi am kon nag foo jaar ba am
xanaa ca biti nga jaar doo ko dëkk ci biti te yow doo biti moom mooy biti ah alama am saari fa lay si wax yéen te ko wax ne dañu noo ko wax kon nag gis nga luñ mënta lay képp koo xam ne booy wax ci maarif mënoo koo lay noppi ñun day mën nañ ko wax ba pare indi ak yonent boo xam ne moo ko wér bàyyi ñu sa ko wax nag ñun ñu ngi nag gars yi passé nañ passe 18 bi ñu ngi passe 19 bi ci kër ak ñeenteel mi ngi aaye ci ñeenteel moom itam xam naa ñeenteelam bi for na lool xam nga ñoom seen waa ji boo dikkee moo lay tagg xam nga mi ngi mel na jongama yoo xam ne dikk mu di la tagg yaay tonton yaay bàyyi xale yi yaa am njëriñ yaa ma gënal góor ñi doo seen morom dee ko tagg yooyu rek xam nga ñoom dañoo mën seen aaye lool léegi kër ak ñeenteel ci la nekk ni ne ko rek al wujudul fayaadi yow la xam nga wujudul fayaadi mooy am gi nga xam ne luy daw ci koom lay daw ndax am na luy daw ci biti taw daw ci koom yépp ay daw ci koom kii mooy wujudul fayaadi nga ni ma sawaa ji nga ne nu mu tudd ma ne kii ma ne saahirul wujudi kii moo feeñ xam gi xam mooy xam gu feeñ gi ku dul moom sax am feeñ fa wallahi laa tulfa xabaala unaasun xar yaraw xay reka ku fi gis ku dul yow rek kooko yaa bon mon de ñun de mën nañ ko gis ba fi ñun kii mooy saay wujud nga ne ma kii ma ne zillul wahadati unicité ba bi maanaa benn ka takk ndeeram ba wahadatu takk ndeeram mi ngi nii mi ngi nii nga ni ma yow sa waa ji moom doy na waat de ma ne ko ma wax doo bëri man moo tax nu mu tudd nga ne ma ne ahadiyatul kasrati kuy benn te bëri lool benn boo xam ne yaay benn te yaay milliards yi ñu ne Cheikh Tidiane ne kenn ku nekk nag waxoon naa la ko njëkk kenn ku ne lam tëjalee ci yow bokk la lam tëjee sa morom ñu ne gëmuñ ko Cheikh mun a baax na jamono dama seede ñu toog ba ci at lu mat ñaar fukki at yi boo demee ut passeport dóor sa fukki baaraam yii ak dante sa benn bii yow benn ko ma sa yore la ko dalee ci aadama parce que benn nekk fi ñu toll ni boole kooku la sa benn kenn ba at nay tikk sa benn ki yow mi nga xam ne yaa nekk de benn ki ci sa benn kii yàlla ki la may benn kooku mënu nekk ca bennam ko te du fa ko nekkati keneen emprunté waaw ndax ki la may lii mënu nekk ca loolu moom itam ci keneen ki mooy li ñu bëri amu fi xam nga lii tax xam lii xam ko dafay baax dafa lay xam nga nit ñi li tax dëgg-dëgg yàlla man daal dama am yërmande trop mooy la mooy tawhid bi manqué te tawhid bii nag mënoo ko am bi ñu wax bii nii tant que dama daa tawhid xaq saa mu tawhid xaq doo mën a dikk ci biir da nga am tawhid xaq ak tawhid wujjóot am tawhid mawjuud doo ko daan dikk ak seen yoon ci aadama gi nag aadama yi bu mu dikkee benn aadama rek moo am kon nag wax na nekkoon ca bennam nga ci ëwalu ci benn ci aqru benn ci saari benn ci bàtt du jógee ci benn nga mukk ba tey benn fi nekk du ci yokk mukk pile li ma la ko waaye nag fu ñu jaar ba gën ci dañ naan ci lépp yàlla lépp ka am ki kay kenn rek la kii mooy aadiyatul kasrati nga ne ma waaw sawaa ji nga ne mooy kan ma ne kii mooy azil boo déggee alam tara ila rabbika kayfa madda zilla xanaa gisoo sërëm bi waxu ne alam tara ila laahu de ila rabbika nam tàllalee ker ga maa ngay dayee gis nga fi ne ni ker gaa ngay day gis nga fi ne lu mu agsi rek loola daal di am lu mu agsi rek mu dund moo tax wala si soli ko yusee ko mooy moo branchante yéen moo tax ngeen am comme branché wul ñeen te mu ndëkkat gis nga ndoxum taw mi buy wàcc rek lam la gàncax ga soxlaal yëpp mu ngi ci biir maanaam dund ga mu ngi ci biir xob yaa ngi ci biir gattax yaa ngi ci biir lépp mu ngi ko soxlaale ci biir ndox moom ci di ko du yàlla lu nekk ca ndox ma du génn ci gattax bi kon nag nii la nekkee kii mooy azilul mamdood mooy ker guñ tàll ga sa waa ji man jaaxal na ma moom ndax dooy jaaxal nag nu mu tudd nga ne xaalamul asmaa yi xaalamul asmaa
waa léegi yow xel nu mu tudd xel rek laa ci xam de nit nag nit rek laa ci xam de waaw ruu nag ruu rek laa ci xam de waaw kenn nit nag naa ne doomu aadama nag kii de baaba la kii nu mu sant Taal Touré Guèye ma yéen fi ngeen jëlee lii xanaa ci benn waay rek bu benn waay ko tabe rek moo ñu ko baaxee rek de benn waay ñu baax de moo ñu baaxee kon a xaalam asmaa yi kon gis nga bi ngay dikkat fii bi nga dikkee nii adresse bi tey démb nañu ko adresse bi mu dikkee rek kii moo tax ne mu ne ki la waay woon nañ mi Isaa Hawa ay maa ngi wax maa ngi gën ci biddiw ba biddiw Isaa Hawa bu wàccee ci fa mu war a wàcc maa dal la réerut saay bu ko seen xando bi biddiw bi wàcc fii muy ruux gii ca Babacar ca Touré ga ca Géej ga yépp kenn ku ne numéro dañ ko ne adresse ak dañu def muqaabiliyaat lañ nekkee nii amul tekki de ciif sankalañ ca sankalañ ka melen nga yoo ca yoo ka ñey ca ñey ka amul teqale te kat ni nga bàyyi ko ci benn kii benn ndox ci lañ bàyyi ko de ndox rek la ñoom ñëpp ndox lañ kon nag boo demee xam nga ndoxam bàyyi maag ndox man nii lañ ko tuddee mban nii bàyyi ma yooyu dara moom la bàyyi ko rek kon nag xaaral mu asma fu mu bàyyi ko foofu nga ni waa yoo soi yi mu ne ci ma sóoratul asmaa yi al ilaahiyati photo ba nga xam ne mooy photo turu laahu ya seen photo ba mi ngi nii kon nag moom lañ tuddee photo Ibrahima photoom ba moom nag ndax boo demee ci misri mu ne xol Ibrahima ci turi xol yi la bokk xol dañ ko tuddee Ibrahima waaw boobaa nag buñ ne sóoratu Ibrahima kon nag war ngaa xam nag war ngaa daf tuuti moo tax yàlla ñeel dimbale nañ jàng téere gaa yi ndax ñu xam li gaa yi wax de sinon rek dañ fi nekk rek di teg ci gannaaw ñu ne waaw nga ne yow soo aji mooy kan mu ne al ayaanu saabitatu jëmm yi nga xam ne dañoo sax ñoom la wax dëgg de jëmm yu sax ya xam nga ne roogu foofu sax yar ana mën ngaa xam fu xelal ñoom yëpp fu ñu dal waaye mën ngaa xam nag baaba mi fu mu dëkk yu sax kon la ayaanu saabita kii nag moom moo ko doon nag nga ne ma kii mooy asmaa u sifaat yi turi melo ya mooy saa waa ji nga ne ndaxte melo mooy lan bu la neexee muy melo ci biti muy buñ ne weex moom moo tudd weex buñ ne wert moom la buñ ne ruus moom la buñ ne bleu moom la buñ ne zone kon nag fu ñu jëlee tur yooyu benn waay de moo tur yooyu yëpp dëgg doo ma yëg de bu ma yëg de boo ma yëg de rek da nga am problème am na de ndaxte li xam ne mooy li wax yusqa bi maa in maa waahid benn ndox rek lañ leen arrosé ñoom yëpp kaane weexaam ba suukar ak sawam ba ak li ma foroxam ba yëpp xam nga ne fu nga ko jëlee benn ndox rek ko jox de man de jaaxal na ma ko kooku mooy kan loolu benn waay la waay kon nag sama waa ji de moo tudd tur woowu waaw nga ne mooy kan mu ne mën sa ul kasaraat soseekaay bariya bariya seen soseekaay ba seen seconde ba nekk li ci junni li ci génn ci ay roo seconde ba nekk li ci junni ci ay doom ñoo nag ñu naan bari fekk na kat la ñuy bari bariwuñ nag kenn dafa di kanaan tëy tëf lambari ca tëf gi yëpp moom kenn dafay tëf yi rek kenn nekk nga ne waaye sa waay yow moo ne mooy kan man kii soo ko xamul mooy ataayinul awal ka ràññee ko ca njëkk koo ràññee moom mooy sa waay moom la njëkk a ràññi balaa ngaa ràññi kenn mooy xam seetal
la ma la tudde moom mooy numéro 2 mi ngi nii albët usaani dooreekaay deuxième dooreekaay xam nga 1 2 fu ñu ko doolee bi ci 2 kon 2 tegtalewul 2 numéro 2 day tegtale 2 waaye numéro 2 du 2 kon nag moo ñu tegtal kuy 2 yàgg naa ko war a kii mooy bët usaani nga ne ma kii mooy nasaatu saani activité deuxième activité xam nga première activité mooy bi yàlla mooy xàqu wujjootam gi mooy te mooy resul xàq mooy première activité deuxième activité bi nga xam ne moo commencé yëkkatiwaat mooy numéro 2 bii moo nekkaat kon nag deuxième activité yëngatu nasaat mooy sawarte ñu ne nga ne mu ne kii mooy mantilul qudsi xam nga xadratul qudsi ak kër mantil ak xadra benn la mantil mooy kër xadra mooy teekaay kon benn wax la kon nag buñ ko mantilul qudsi kuy qudsi mooy wujjóot bi fuy mantilam mooy kii waaw ruuwu tey mooy dikk tey fii fan mooy wàcc kër kon mooy yaram kii kon nag kii su ma la ko koy toog ma ci la ko wax naa dëgg de kii mooy wàccekaay ku sedd waa ji sell ji ñax dëkk bu sell ba mooy waa jaa ñu ngi nii man sul xus nga ne ma asmaa'u mabda'u saani toomaa yi dooreekaayu ñaareel ba ay toomaa xam toomaa yépp kay seen turandoo mu ngi nii ñoom ko la jëlee toomaa yépp aadama doomu aadama fu ñu jëlee seen doomu aadama gi ci aadama kon nag su ma la ko waxee boo ko déglu ma dellu su ko rek ci biti boobu nga xam ko boobu kon nag mboolem lu am tur ba alama aadama al asma booba asma waa ji la li ñuy wax kat li ñu xamal aadama waaye ku yàlla dina am ñaari tur ñett laysa li saati aliyati ismun xayraha benn tur rek la am kon nag tur yi nga xamante ne moom la aadama doon jàngale yan ñaata tur la ak turi kan lañ xaw ma ko de waaye daal damaa bëgg nga bàyyi sa xel nag baax man kon mu mënoon ko nag kon nag mansilul qudsi mooy waa jooju yéen damaa jël mansilul qudsi al aana daa im waa léegi nag gaal gi teer na léegi nag kat ji nga Sénégal gaal gi xam nga teer na waaw Sénégal ay suñu gaal gi aana daa im léegi xag si na acca client yi ci suuf ci fii la jox fii ñu joxoon jox fii la de moom wàcc la de walay mooy wàcc kii mooy teerookaay bi moom dëgg-dëgg yàlla man daal lii xaw ma man daal ñun fi ñu mag lii al aana daa im mi ngi nii ay toomam de nga ne ndaxte xamuloo ni yow loo daw seetal ni ko bàyyi waxee wa min kal fulku wal fëlëku fulku mooy saxaar bi daw suñu ko tudd si kii tinel bi mooy fi may daw métro bi yow yaay métro bi yaay tinel bi ñun ba waaw waaw mais boo demee ci mi nga am na métro nga am di mi ngi koy am mi ngi ko bëgg am sax waaw mais métro am na waaw kay métro déedéet métro mooy lii fii nga xam ne ci muy bateau atra bi daw ci suuf mooy métro fa muy daw nag moom raay bi nag moom mooy tunnel bi léegi nag gis nga bàyyi na ko wa min kal fulku wal falaku kon nag yow yaay métro bi yaay tunnel bi kon nag ba ngi geex ndeke ba ñuy daw ka doon dawal ak lañ doon dawee moom la ba ñuy teer si fañ teer si moom la mooy al ana daa it moo tax yi xamal ne man la fi gis lu mooy kenn rek moom la moo tax benn waaye rek ko xam foo wa akli wa sarabi wa diini wa dinaadi wa jawaadi wa tariqi sama naaru góor sama moom la sax sama yoon moom la
kii mooy al ana daay nga ne ma qaabiliyatu suhur kii mën a dikkande feeñ xam nga qaabiliya mooy ñaar ñu mën a ànd kii moo mën a ànd ak feeñ bi gis nga ruuhu amul qaabiliya ak feeñ amul qaabiliya bu ko mën a feeñ xel amul qaabiliya bu ko mën a fay ñoom ñoo yëpp nguur bi ci biir ñoom maanawiyaat yi kii rek moo am qaabiliyatu suhur moo tax ku bëgg a dem nag da nga di ko ah dooma abal sa qaabiliya ma mën a génn moo tax ñu di ko xuruusu laa kaaye kej moo tax ñu di ko kënseetu kunóos yi yépp ay turam la nga ne kii ma ne sama waa ji mooy nafsu rahman moo tax man lam yanal maarifata rahmani amaaruhu daat maral asmaani billahi ba isma wax dëgg waaye seetal yow nafsu rahman xàmme woo ko soo ko xamul nooy xamee rahman moo tax ñun kat te kat ñun taal ñun kër wilaaya bi wa yuhazzirukumullahu nafsoo koor kër Seex Tijaan nafsub laaw ba lañ doon xam moo tax ñu ne aarifina billaahi waaye ñu nag bañ dikkee nag nafsulaahi yëpp tudd nafsulaahi nafsu rahman la tudd léegi ndaxte alaaw mooy rahman laaw ba mbàyyi ko ca laaw nga tudd laaw ma nga tudd rahman nafsu ba nag nafsu rahman la kon na yow boo toppatoo ki nga xam ne moo xew tey doo wax ci moom gannaaw man kay wax ma ci xew tey maa ngi wax ci ko xew te taal kat ñu bëri yëpp man mas naa ko wax ci boo xamante ni ñun taalee bàyyi nañ liggéey ci li ñu bàyyi wax man lam yanal maarifata rahmani amaro daal ma dal asmani kooku xamul sa dund yëpp dafay sànq waaw léegi nag duñ fexee ba xam nag pour maarifata rahman balaa suñu dund bi fet daal am koo xam ne daal mën a tiit na naa arrêté wax ci te kilifa gu mag la mën a ko bàyyi naa wax nooy def ma arrêté ko tey ñun buñ ko waxut seetal law yaalamul insaanu ma rahmaanu laqaa surura daahikan insaanu ay nit bu xamoon luy rahmaan kon bu dajeeg xay sax day ree ndaxte nafsu rahmaan lay dajeel nafsu boo xam ne moom mooy sa nafsu waaye yow nit dana gaañ kenn sa bopp dana gaañ sa bopp waaye nag ñun xam ne ko mën a wax gannaaw damay fo ma yëq la kon ba xam ñàkk fay do xamuloo ma gis nga la ñuy def nii coon yëpp yow doo xam doo ma xamul doo waaw yow noonu la demee nii xam na ni léegi tey nga fakkat ne fakkat ne Cheikh Tidiane wala nga fakkat ne Baye Niass déedéet Baye Niass fakkatal sax fakkastalu naan Baye Niass déet bul fa tudd Baye Niass xamal ki la fakkastal dégg xam nga lii yëpp gis nga suñu kër gis nga suñu jàng nii su ko taale bi yëpp jàngee ba nangu ko daal jëriñ ci bàyyi waaye billahi maa ngi wax ne ku ci bañ lii doo dem fenn lu wéral weex laa wax ma doog a dikk nag asmaawu mabda usaani moo nekk 23 turi dooreekaay deuxième ay turam yi kii la xam nga lu tax moom dafa am laaj ca biir ak laaj ca biti kii nag moo tax moom numéro 2 la waa Mabdou Saale nag ay turam lii yëpp la fa asmaa'u wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu aynil ayni walaahu qaadiru kii muntaal maarifati wax na dëgg dégg naa trop ba neex a nekk maarifa du maarifatu billaahi fi nga xam ne boo xamee maarifa fekk sa maarifa àgg fa xaabaloo maarifa mooy waa ji te kon mooy nafsu rahmaan bii boo demoon ba xam mooy kan te yow bu fekkee ne lii may jaar nii maraati nga wax nii fii ma génn léegi maa ngi taxaw ci 26 la ko jiitu woon ma nga taxawoon léegi ci lan ci 3 ñi ngi taxawoon fii kon ci fële bële ñi ngi taxawoon ci 31 ñi nga taxaw ci 5 ak 31 ak dikkaat fii ak 26 dikkaat fii tey ñi ngi jëm ci nit ñi ba lu ëpp lool
léegi yow xamoo ci kenn ci fii waa ji lañ lay présenté boo paree naa ko ci mu ñaata tur waaw boobaa nag tur yooyu nag dañ koy romb nag borom waa jaag ne man la foo waaw ne man la nga ne doo ko takk kii de mun taal maa def mu ngi nii mun taal xaari fii na wax na dëgg de xaari fii na yi bu ñëwee fii tekk nañ seen bagage amata foo jëm koo doon xuuti yow rek laa doon seeti yow laa doon seeti gis naa la woykat yi wax dañuy wax da gisaguñ nga ñu seeti ñoom ñu ñoo gis ki ñu seeti yow laa doon seeti gis naa la bilaay waaj mi ngi nii muntaal aarifiina mi ngi nii billaahi ma ne fookat yi nañ bàyyi fo seen fo ma neexut fii la fo neexee fii moo xam ne foo am dëgg la wax joo xam ne dafay neex ci xol ba pare ciy dëkk loolu mooy kii waaye fenn woo xam ne dafa fenn bu neexee ci xel dafay jural bakkan ñun dañ lay wax dëgg ba pare mu neex lool sax lool bëri jàmm lool bëri tuyaaba lool bëri tuyaaba de waaw ah waaw bi waaw ñu ne waaw sawaay yow nag sawaay bi nga ne mu ne muntaala aabidiina jaamukat ya ka ñuy jaam ba fuñ ka ñuy jaam buñ caagsee mënatuñ koo jàll te wax na dëgg de moo tax Baye Niass boo ko feel mu ne huwal abdu haqqan kii mooy jaam bi dëgg wala anaamu abiduhu xanaa xamu ne ni abdul haqqi moom dong moo mën a jaamu xaqu waa abdullahi moom dong mën a jaamu laahu waaye na xam ne yoo xamante ni moom laahu bi nag ñi nga xam ne ñoo dikk garaam mu ñoo ndax lañ mën nañoo passé jaam bi yow soo bëggoon lu neex sama xel ne wala sama róogi wala ndax mën naa sama ko tegu sa loxo bi ndax dana dem kon nag yow fii yow yaay muntaale abidina man sama xol man dama ko bëgg a kontaan loo dama ko bëgg a bégloo dama bëgg a leeral xelam moo ko bëgg fi ma koy jaaree kon yemal fii ci man sama bëgg a jàll bu sotte kii mooy muntaale abidina nga ni ma dëgg la moom kii mooy xaqul yaqiin sama ji boo déggee xelmul yaqiin ak xaqul yaqiin boo caag si woon xam ko li nga wax wóoragul ak li ngay wax rek ay wax dang la waaye xaqul yaqiin moo tax bëri ñu àgg fii oote naan maay li boo déggee mu bëri yëpp dayase sa waaj dayase gu ca waaja ku caag si waman naa la siral Mustafa ak tara sant kii boo caag see fatt ngay def xamoo nooy defam ay man de maa yéemu waay ay waaji waay cëy waay bër bu set rek nga gis loo gën a joxal sa waaj bër bu set nga ni cëy waay mu ngi nii nga ni ma kii mooy xelmul yaqiin boo ko xamee xam-xam bu wér feek xamuloo ko sa xam-xam wérul waxam nga gën kii soo ko xamee moo tax bàyyi na war abdu qad laqiya ayna al ilmi nag soo xamee kii fa nga amee xam-xam soo ko xamut amuloo xam-xam waaye nga ne kii ma ne xamuloo ko mooy aynul yaqiini jëmm ji nga xam ne wér nañ ne mooy jëmi jëmm ci mooy kii nii muy lan ma indi la kon nag indil naa la ci kër ak aya bi mu ayee ci kër ak ñeenteel ba indil na ko moom ñeenteel moom gis nga moom ñeenteel dafa fort de moom indil na ko fanweeri tur ni ko yaay sama waa ji yaa tudd tur yëpp mu ne ko waaye yow yaa ma xam waaye bii aya neex na moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu